asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi li ma fas yéene pour séddoo ko ak yéen secret la boo xam ne si kaaraange lay dox ndaxte dañoo nekk si jamono joo xam ne jamono jooju la kon boo xawee ñàkkal fayda tuuti sa yaram ak yëf yi nii nga xam ne moom la ñuy tuddee taxsin mooy aar sa bopp aar sa yaram aar sa njaboot aar sa lépp aar sa sëy aar sa liggéey ndaxte àddina boo si nekkee di xeb yenn yi xam nga lu ñaan ku xeb xar fu xuufa na lu xuuf kon nag góorgóorlu nga defar sa yaram si ñi nga xam ne say noon leen si ñi nga xam ne ay yàqkat leen te seen mbégte yëpp mooy ñu gis sa defet ñu gis la ngay am lu la naqadi da ngay nekk si sëy mu neex ñu taxaw ne déedéet du fi amee nga nekk si liggéey mu dox ñu ne du fi amee nga nekk si jàmm sax ñu gis la nii rek nga nekk si jàmm ñu ne déedéet kii wataam jàmm loolu day am dafa am ay yàlla ay nit ñu bind ñu mel noonu am ñoo xam ne seen làmmiñ tooke la seen bët tooke la parfois da ngay ni si ay difficulté doo xam lu la ko teg moo xam muy côté sëy moo xam muy côté liggéey moo xam muy côté tukki moo xam muy côté lu mënti doon nga gis nit ñoo xam ne lu ñu lijjanti mu të lu ñu nekk mu am ay jafe-jafe dégg nga te loolu lu koy waral mooy yaram bu naqadi rek te yaram bu naqadi liggéey da koy waral cat da koy waral bët da koy waral te ñëpp xam nañ ne loolu lu wér lu am na ndaxte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp dañ ko daan jabar muy jàpp ñu ko daan liggéey yi nga xam ne si da ko daan jàpp kon jug leen seen bopp aar leen seen bopp aar leen seen sëy aar seen liggéey aar seen kër yi aar seen doom yi aar seen bopp ndaxte àddina fi mu nekk dafa tëradi moo tax ñu leen di góorgóor di leen dimbale bu leen xaar ba mbir mi ne këtt na jona ngeen doog a jug day fekk mu trop tard wala mu naqalee lijjanti kon li ngeen gis nii seen écran gis ma téye ko benn bi nga xam ne dafa xaw a mel ni lu xaw a jaune nu ñu koy waxee sax reenu poftan la beneen reen bi nga xam ne dafa xaw a marron reenu xay la kon da ngay ut reenu xay juróom-ñeent reen nga ut reenu poftan juróom-ñeent nga boole leen xooj ko soo ko xoojee nag dafa am loo xam ne moom moo war a safal mbir mi bu fekkee ne nag amu ko mu nga utiliser noonu kese waaye li gën mooy nga bind suratu yaasin ba mu jeex yaasin wal quran ak kim ba mu jeex nga rabalantu ko ak waradallahu lazina kafaru aaye boobu léegi aaye boo jot si yaasin da nga fay def waradallahu ba mu jeex ba yaasin bi yëpp jeex su ko defee nga jël yaasin boobu xooj ko def ko saafara nga jël saafara suus noonu sangoo ko 41 jours wallahi la azim soo ko sangoo ba pare nga jël reen yooyu noonu gas ko suul képp ko rep ba naan daf lay liggéey wala da lay catu wala daf lay yàqal lépp loo mën a nekk moo xam muy sëy bu neex moo xam muy liggéey bu baax nga nekk si moo xam nga ne si jàmm mu ne doo ne si jàmm moo xam ñu lay catu képp ku la catu sax cat bi day delloo si moom kon mbir mu am solo la te man nee naa leen lépp lu may jëfandikoo naa ñëw séddoo ko ay yéen ngeen def ko kon képp koo xam ne mënu ko woo ma kenn pour mu ñëw si man dama bëgg mu leer waaye ñi nga xam ne mënuñ ko te ñu bañ ñu nax leen ñu dem si sëriñ ñu leen nax di leen def lu ne ñun buñ si déggee di leen fexe lu ñuy def dimbalante yéen kenn bañ see gaañu kon góorgóor leen ngeen di def li ma leen di wax ñu ngi yem fii ba subaa incha allah rabbi dinaa ñëw jox leen beneen secret nekk leen si jàmm ji ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah